malewul sëñ Tuubaa ak dara maam Seex Anta moom buur yi dañ ko daan siis ndax buur yi booba buñ ko gisee moo leen di gën a nuru buur te loolu neexu leen xam nga buur lim gën a bañ nga gën koo doon buur réew moo nekk sax boo ëppee nguur buur ba dootul am jàmm te maam Seex Anta buur yi dañ ko daa gis mer lool tubaab yi gis ko mer lool ndax autorité bi mu am te ñoom autorité rek la ñu am loolu mooy murit de ku mel ne maam Seex Anta ok dégg nga loolu nag la Cheikh Ibra andi axta wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra waaw ñi nga xam ne nag nee nañu murit yi ñoom amuñu xel xamuñu dara ñoom joxe rek te kat kii wax loolu mu ngi tiim téere baa ngi wax ak moom naan ko wa ama man baxe la cey ñu nay ñi moom alxuraan defar na procès ba teg moom mu ngi koy jàng rek te naan murit dañuy fontu rek joxe rek te fekk alxuraan nee na wa ama man baxe la cey ñu nay ñi te xam nga nay li ko tax a bon ku ñu tàggaleeg nay rek dimbali nañ la àdduna ak alaaxira allazina yabxaluuna wa yaamuruna naasa bil buxli ku nay dëgg day dem ba mu yàgg mu weesu nay gi day digle nay gisoo fi mu nekk nii jigéen ñii nga gis ni jëkkër ju nay rek la ñu bañ jëkkër ju nay soxna yi jëkkër ju nay baax na wax leen ci kaw walla ngeen am ko kat borom kër bu nay soxna su ko am dugg nga waaw ni benn waaye doon def nay ba benn fëyam lay teg ne soxna si waa dépense bi yow ba nee marché looy jënd mu soxna si ne ko ñeenti kib masi mu ne ko loolu bari na kib masi baaxul ci nit dégg nga nee na day niteel dafa nite noonu waaye nay rek ndax si ne ko mu tarde mu ne ko day joxe cancer waaw déedéet yooyu kenn du ko fi jënd fekk daa bëgg rek ok c'est ça fekk daa bëgg rek nay te alxuraan li tax mu doy waar buy wax day leeral dafay graduel allazina yabxaluuna wa yaamuruuna naasa bil buxli wa axtadna dégg nga lool moo tax alxuraan da naqaree xam ba noppi nit bu nayee day dem ba mu yàgg muy digle nay day dem ba mu yàgg day nay sax ci li yàlla defal nit ñi te yoonam nekku ci koo ne ku baax la mu ne moom day yëgoo li mu def maanaam day mujj boo tuddee nit xol bi nay bi day àgg ci ñu naan dafa iñaan fekk loolu nay rek la déggu leen li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax xool leen nay fi muy àgg dégg ngeen li ci yonent bi wax daneen ku nay dëgg mooy koo xam ne dañ maa tudd fi moom te julliwul ci man loolu nag lu naqari dégg la lu tax nee na ku nay dëgg mooy koo xam dañ maa tudd fi moom julliwul ci man te ñun nay nuñ ko jàppe mooy ko dul joxe rek ndekete weesu na loolu xoolu ñu tudd yonent bi nga julli ci moom li nga ci nar a am yëpp nga ne cell ba amoo ko ndax naya wax loolu rek nga xam ne naya wax sallallahu alayhi wa sallam moo la xañ loolu yëpp li ñuy wax ci ku julli ci moom dégg nga alquran ne wa amaaman baxi la moo tax loolu la Cheikh Ibra jëkk dindi ci am murit loolu la ñu jëkk dindi ci murit nay waaye li ci tegoo gën a garaw wastaxna gis nga alxuraan mooy yoonu murit wastaxna ngay kawelu di wane ni tu es suffisant te bés bu la bëñ mettee képp rek nga tàmbali dimbali leen ma gaaw leen sama bëñ bi dana xaw na maa rey bi nelawuma te bëñ képp la métti
te ku la gis defe ne yow àdduna ci yow la yam te melo wow neexul suñ borom wastax naa koo xam ne kii defe nga ne yaa gën ñëpp a ngi ci sa suuf. Cheikh Ibra daal di ñu àndil ab murit lu mën a ne ci moom dana ko xam waaye day jàpp ne ñëpp a ko gën. waaw melo gën ci àdduna de waaw melo moo gën ci àdduna. Cheikh Naama Tijaan Chérif sax wax na ko ci benn téerim nee na humul abidi walakin al muluka lahum nee na am na ñoo xam ne as njaam lañu waaye ñoo moom nguur gi. loolu la Cheikh Ibra andi nga doon ab as njaam mooy nangu njaam te des gor dégg ngeen ma di ko waxtaane da ngay doon gor piir jaay ko yàlla jëndi ko ak njaam. xoolal dualité boobu xoolal loolu ni mu soree nangu njaam te des gor waaw. kon nag wastax naa moo tax nga gis ñu nangoo toog ci suuf nangoo jébbalu nangu lu nekk ci ñun ñu nëbb ko ngir kuñ dajal rek defe ne yow lépp ci yow la ne. gis nga melo woowu melo la woo xamante ni sëriñ bi sonn na ci lool ngir mu ne ci ñun du melaw yomb de. kon baxi la wastax naa loolu du murit day sori na baxi la sori wastax naa wakkasaba bilus naa nga fekk lu rafet loo xam ne alxuraan la sunna la sharia al xaqiqa muy sëñ Tuuba def ci lu kenn deful nga ne man de nag wax dëgg yàlla damay maandu ci moom ñiy wax nga di ko weddi sun borom nee na fa sanuyassiruhu lil usra kooku jafe-jafe rek ci lay ne. xanaa xamuloo nit ñi dañ defe ne jafe-jafe mooy ku yorul dara alal du loolu de loolu du jafe-jafe de jafe-jafe dëgg mooy koo xamante ni kii xol bi day tàng te da koy nëbb ndax dafa am lu yàlla dogal te neexu ko te fa su ci yéene ànd te loolu day continuer yàlla da koy jox alal ju bari mu toog waaye xol bi di baax rek te doo ko xam yàlla moo bari secret ndeysaan. waaw moom la ñuy wax naan wujju jongama nuñ koy waxati jongama wujjam làmmiñu du selew waaye jigéen bu amee wujj woo xam ne jongama la foo fekk day wax rek moom de moom baax na daal waaw mu ngoog waaw dégg nga alxuraan jàll di ñu wax lan mooy ak taalibe lan mooy Cheikh Ibra mu ne wa maa yuxni anhu maalahu iza tarade inna alayna lal huda wa inna lana la laaxirata walula fa anzartukum naaran talaza laa yaslaaha illa al asqa allazi kazaba wa tawalla mu dellu si waat ci taalibe ne sa wasa yu jannabuha latqa déglu taqwa ni mu ko àndee foofu ñu ne ko kuy latqa mu ne allazi yuuti maalahu yatazakka addiyaa ngoog allazi ki nga xam ne yuuti day joxe maalahu alalam yatazakka ngir sell bokkul ak maye de bokkul ak saraxe de yuuti maalahu yatazakka du saraxe du maye mooy addiya formule boobu yuuti maalahu yatazakka nga xam ne damay faral di wax ne main d'œuvre gratis Cheikh Ibra ko fi jëkk andi te loolu amul ci benn système junniy nit yoo xam ne boo leen woowoon doo leen jox paas doo leen jox añ doo leen jox reer ba noppi kat da nga leen di wax ci communiqué bi kuy ñëw naa ndiwaale jumtukaay mas ngeen a dégg loolu fenn mu ne olof daal du seetlu loolu fan ngeen ko dégg ci àdduna fu dul ci Sëñ Tuubaa ba noppi daal di ne borom ñi nga xam ne ñoo yor oto yi itam nañu andi seeni oto te def ci essence cay Sëñ Tuubaa loolu moom rek ko mën wax leen ma ban système ban modèle ngeen gis loolu ci àdduna nañ andi seeni oto transporteurs yi nañu andi seeni oto
te it nañ ci def essence. nit ñi nekkal la fa nga dem nekk sa kër yow ñu nekk fa di liggéey ba liggéey ba noppi ñu dajaloo ak pënd bi nga ñëw toog sëñ Tuba Cheikh Ibra lim jàngale rek mooy dëgg nga ñëw toog yow ñu liggéey la loolu yëpp def ci seeni alal ñii gaañu fa ñii dog fa ñii tooy fa ñii feebar fa ñii soj fa nga teew ci seen kanam ne leen li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am ci ko daanu ne la yàlla na nga fi yàgg waaw yow yaa ko war a wax wala moo la ko war a wax xam nga ne sëñ Tuubaa lim mën moom rek ko man daal di jooy te xoolal lim daj ak alalam jim joxe ak temps bi mu kii boobu modèle laa ne nañ ko jàngat loolu ci yoonu murit la tàmbale ci la yem loolu moom foo dem amu fa nañ waxante dëgg te loolu Cheikh Ibra lañ ko war a sant yuti maalahu yatazakka waaye nag yuti maalahu yatazakka lan moo ko tax a jóg wa maa li ahadin indahu min nihmatin tujsa ila ibtigaa wajhi rabbi la wala sawfa yarda lépp ci ngërëmal yàlla lay mujje te yoonu murit li ko tax a jóg mooy sàkku ngërëmal sunu borom gisuloo joxe bi ci yoonu murit te Cheikh Ibra andi ko fi da ngay xool sëñ Modou Aminta li mu daan wax sëñ Saaliw mu jaddit boobu sëñ Modou Aminta ndeysaan daa mas ne sëñ Saaliw dañoo bëgg ngeen ñaanal nu fu seen càng gi àgg rek sunu njaam àgg fa leçon d'humilité boobu loolu amul fenn nit ku jël léppam def ko ci disposition diine toog di xaar loolu ci Cheikh Ibra la jëkki ci la mujj xam nga ne ku dem bay revendiquer ak njaam te dis góor su mat sëkk sell lool ndax yetta zakka alal ji ñu joxe tax ñu sell sëñ mu demante ko gën a sell amul te loolu mooy Baay Faal te dañ ko war di leeral nit ñi sëñ Gunda Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ mu demante ak sëñ Bas Fall alxuraan ñoom seen mën ko alxuraan dafa yéem jaam ñëpp seenu njub dafa yéen jaam ñëpp te loolu mooy Baay Faal ak seytaan ya'idukumul faqra nga li ñu Cheikh Ibra dimbalee alxuraan nee na seytaane xam nga lu mu leen di dig ak ñàkk xam nga luy andi ñàkk mooy yàlla jox la te joxoo ko loolu mooy ñàkk xamoo loolu mooy ñàkk wa ya'murukum bil faxshaa'i da ngay xool boo dee joxe addiya di liggéeyal sëñ Tuubaa di jox sa kilifa muy def ci yàlla da ngay gis koo xam ne li mu yor yëpp da koy fowe ba noppi bëgg laa yeb defe ne yaa nekkul ci dëgg nga xam ne dana dem ci barab may fa boroomam def fa lu naqari yàlla jël alal ji ko yàlla yëpp jox def ko ca booba yaa nga xel comme yow mu defe ne nag moo la gën a doon nit te kat danañ ko laaj loolu yëpp moom yow bu ñu la laajee nga ne sëñ Tuubaa laa ko joxoon di loolu gënta gaaw gars yi sax boobu moo gën a gaaw de sëñ Tuubaa